Wale ngade wale ngade wale ndeysaan way bari mo way moni Couple user record mais bu sow naka laaw sëñ bi yaa ñàkk jom na sëñ bi fekk xam nga lan la dama lay alak zombie dégg nga yow tey seetuma tey dama pause dama pause tey seetuma mais ndeysaan que des attitudes de badi ndeysaan waay badiou mais naka la ay une bite américaine ndeysaan looloy bitaaw suma waaji Sénégal la neex bu sa dugal bu sa aw mamaw jammo ko ba nga dugi dugi nga lay def ndeysaan jamma dugi yow mënoo dugi tey laa lay wan ni ñuy dugee yow saa yi dugee wax ma ndeysaan ain't nobody kidding with my broken money side. He go by Boogie. That's like thunder. Okay. I ain't from school, but I lead town boogie. I show my moves on there. Everybody trying to do it. I lead the function and all the ladies trying to scream it. Now you just for you, and I'ma do it. Dudes love to hate, so they try to shoot me. Females be stuck to me. I think they try to do me. I make the party shine bright when it's stuck to me. This beat is bubble gum, so I had to chew it. Teach me how to do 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 it. Everybody love me. Everybody love me. Everybody love me. You ain't messing with my thing. Teach me how to do it. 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 Everybody love me. Everybody love me. Everybody love me. You ain't. Sëñ bi boo demul yàlla. am na problème côté. bàyyi ma. mais yow da nga mën dugi yow da nga mën dugi sax yow mën nga dugi de mais naka la. Wow, I am dugging. You are dugging? Yes, dugi, very dugi. You are where are you dugging? Nomad Bolola. Yeah. Mais yo. Blow man. Yaa ngi mel ni kuñ doon coow de. I am dugging. Dugging. You are dugging? Yeah, very dugi. Dugi. Aya woy na ko loolu dugi. Where are you dugging? Dugi in the bedroom, my home. Please, dugi. Please. You are me dugging. I am it is the beñe dugub. Don't chopping beñe dugub, just chopping. Yeah, I tell you in the beñe dugub. I am dugging. You are dugging. No chopping you in the beñe dugub. Don't chopping me don't chop please, because you love chopping people. maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulillah, every day, every minute, every second. Alhamdulillah. Manam soxna si lu nekkoon sa tànk sëñ bi. Man daa dama bëggoon nga seetal ma. Neel alhamdulillahi rabbil alamin. Man daal maay bëgg a nekk mag waaye aw ma jëkkër loolu ma sama problème xaw ma naka rab la wala dërëb damaa bëgg nga xool ma baal. Maanaam da nga bëgg a nekk mag. damaa bëgg a am jëkkër damaa commencé nekk mag de aw ma jëkkër. Loolu kese la. waaw damaa bëgg nga xool ma nag ay rab la wala daa am dara lu ma jot wala daa am ku ma liggéey man daa comprendre ma. waaw ma def lii xoolaat sa profil nga baal ma tuuti si seet bi la bokk baal ma tuuti. Ndeysaan neel alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Maanaam yow suma juumul yow jëkkër kese nga bëgg. Loolu kese laa bëgg. Sa problème du dara lu dul jëkkër. Waaw. Ñaata at nga am?
man 30 ans laa am. macha allah. dëkk fan. dëkk ma Sénégal nag loolu mooy sama problème. si ngay takk moom xanaa dala fay fekk. waaw ñu bëri nag bëgg ñu ñëw fii moo tax. ndeysaan peut-être damay wax ak yow nii saak laa yor saak laa yor quoi bul foog ne dama yàgg ut yoon nag. mais du bëgg a ñëw moo tax de mais man sama baaxu xol bàyyi ma takk la sa aajo faju bul foog ne nag bëgg a ñëw foofu moo tax war naa loolu léegi du loolu. yaa kopp la fu ma toog nii su ma neexoon claquer les doigts nekk fi nga nekk mais du ma def loolu sama xam-xam mën naa ko mais day doon lu illégal genre affaire yooyu. yaa kopp la moo tax ma bëgg a def ko kii quoi vraiment ñëwal ma takk la ñu def ñaan ma yóndee guro après affaire yooyu machin chien deuxième jour bi ma ñëw wala 24 heures même avant 2 mais loolu yomb na de ma xaw ma nag yow am nga jabar ba pare dama du ma wujje. ne la. pecc bi. non soxna si maanaam kaama dee la. Aïcha. gëraaw nit yi dañ su ma neexoon fatt nopp nit yi si live bi dee la benn affaire mais duma ko def vraiment gëraawul quoi self contrôle naa la soppi zombie ba pare yow say mbir du baax. say mbir du baax quoi parce que vraiment li nga bëggoon yëpp laay dëpp léegi comme yow sëñ bi nga géntee noonu naa la dëppal say mbir lépp lu naroon baax mu bon. bu ko def. non loolu laay def dama lay alak zombie sax nag. waa léegi nañ kii waa tuub naa affaire bi léegi waxal. santal yàlla kon yow comme say mbir lundi incha allah nga indi sarax bi ma avancé la mbir yi incha allah. d'accord t'inquiète pas. alhamdulilah wax la alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin. soo ma jege woon ba ne ma danga ma gént si yooyu ba ma xët la di nga ne faute doo tëgg gaaf la si am nga chance. kii dama. 10 000. déedéet. tekki naa. mooy ñaari 10 000 la nga naan yow yaa neex. 100 000 10 maanaam bëri na 100 000 francs bëri na te neen dina ma jox 100 000 mais daa am beneen doléance bu ma ko bëggoon passé quoi. waxal. allo mais yaa may dégg. ñu lay dégg. maanaam mais sa doom bi dama xawoon am compétence quoi si moom. compétence. moom de amul sa compétence. mais yow mais gis nga kii du am xamoon naa su ma la ko waxee doo ko nangu mais kii du am mais xam nga nag mais kii dafa lamboon maa ko si jàppale mais sa doom bi daa lamboon. dina lamb sa boobu nekk dina mais man gënu ma ko la ko dugaat na maanaam gis nga mais bu ñuy ñàkk a tase maag moom daf ma xas tey nga xasaat ma muy ñaari coup maanaam mais man kii dama ko bëggoon jël nii ndax lu mu lamb rek. mais man dama xool maag moom mu am benn compétence genre éclair quoi man vraiment bëggoon naa takk quoi. waata da nga ma bëgg a takk. waata da nga bëgg a takk. waaw. le petit frère de ma mère da nga ko bëgg a takk. waaw. waxoon naa la ko. dama lay yar. man xaaru coggal laa wala xaaru yeeg ba nga may yeeg dama la bëgg a takk loo ma si yeege. maam su ma la waxee dama lay yar maam dama bëgg ñu jug ka daanu ba bañ doon ay mag lu dëgg bañ màggee. waaw loolu neex na ma parcours la rek parcours la. waaw. yow loo may laaj loo naga laaj dot su doon ma lay takk loo may laaj dot yow. du bari. wax la ma wax. waaw. benn 20 milliards. nga ne la. benn 20 milliards pour ma def ci produit. waxuma la sa rêve de maanaam dama la laaj su ma la doon takk loo may laaj. waaw moom laa lay wax nii benn 20 milliards tu vois ah. yow tuuti na de yow. kër pour sama yaay. xam tuuti na sa yaay. non sama xarit bi. copine génnal kër gi.
garawul nit ki di négocier nga naan tuuti. waaw doo déglu ma wax. lu tax mu naan daa tuuti. waa déglu rek tuuti dafa tuuti loolu bariwut looy laaj bariwut ba kër pour sama yaay. bu ne lu tuuti na.